assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi xaraam na ci mukallaf mu yaakaar ne moo gën kenn. ab xaj sax boo yaakaar ne yaa ko gën moo la gën. ñépp ci sunu maam aadama lañu jóge te moom ci ban la ko suñu borom bind. li feek tàbbi woo àjjana kee tàbbi sawara wuroo defe ne yaa ko gën. naka noonu reetaan nit te mooy mel ni ku koy màggal ngir jublu koo gàccal dafa xaraam. naka noonu fo te mooy bépp fo mu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama tere. am na nag fo mu dagan te mooy fo ak sab xarit te la ngay wax nekk dëgg. am na itam fo mu ñu sib te mooy fo moo ma wax nga di ko bëril maanaam foog sab xarit bu bëree lool dañu koy sib. am na itam fo mu ñu sopp te mooy fo ak sa soxna wala sa doom ju ndaw. am na itam fo mu dagan te mooy fo ci ay fas wala jëm ci ay bali fett. naka noonu xool jàmbur bu jigéen ak di bànneexu ci ay waxam dafa xaraam. naka noonu lekk alali nit ci lu dul xolam di ca sedd dafa xaraam. donte aw ñam la mu woola ca te amu ci yéene nga lekk ca boo ca lekkee lekk nga lu xaraam. naka noonu di yëngal say bët wala sa làmmiñ di ci ayibal kenn dafa xaraam. naka noonu lekk alal ci turu diine dafa xaraam. naka noonu lekk alal ji ñu lay jox boo dimbalee kenn ci sa daraja mel ni nga wax ba ñu bàyyi ko bu ñu ko jàppee dafa xaraam. naka noonu yéexe jëf ju baax ju la war mel ni julli wala woor dafa xaraam. ñi gën a bon ci nit ñi ñooy ñiy lekk ay alal ci turu diine bu ëllëgee seeni biir day tol ni ay tabax yu mag ay jaan ak i jiit di dox ca biir te duñu faatu ba day mujj ña nekk ca biir sawara xetuk seeni biir yooyo da leen di sonal. assalaamu aleykum wa rahmatullah.